سيرياسو بيه دي گم دي كومبليغي سي خامتنا سينه مودي اي مانيفاستاسيون ba firdi ba tabe ba legi gis nañ la rek jamm amul fi ci rewum senegal kon nak ñuy laaj nak lañ def pour jëli lek li xamanteni seen mom modi president ousmane sonko comme ko nak des ka dan 2 ans ferme est ce nak nekul na dañ jëli ki xamanteni seen modi ousmane sonko duggal gasi kasu bi lolé nak modi mbir mu day war mbir mu xamanteni seen est ce patriote yi dañ nañu lolu est ce wa passé fa dañ nañu nangul lu mel noné ndax fa nak dan nañ ko lu tolo ko 2 ans est ce dina nangou ñukoy yobbu fofé sa prison ak ban situation laskay dem di jalé ji ndax jamono ji néméku na rawatina fi ci Dakar mu doon situation bu compliqué ay bakkanu ci dé sax niñ ko ci néméku ak tal yu metté metti rawatina fele sa université mom sakage bu metti mom mo fa am kon nak ban situation la ni dundou actuellement ba taxna rek rémi mi ngi ci ak gouta gu tang jër ndax nak néméku na fune rek sigan sor basin dakaru cité keur koor gi apikene fep rek ma ngay appay app jambarlo bu metti metti ci way tak dere ak way manifestation yi lan mo fi jar li lan situation bi ni naka la ni dafa pour safaraka ba apaisement mana am ci ndaw ñi ak ci tak dere lan mo wara li ni lepp ñu exi ba fini ci ben procès bu warolon Ousmane Sonko Hadji Sarr tam mujjé ci verdict bi nek mo tax li lepp situation bi nit ñi diko dundu actuellement way len tay abuna tay partager tay like vidéo bu baax baax.